bismillahi rahmaani rahim nu fas yéene wéyal téere bi Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikh al Xadim. kon noo ngi tolloon fi Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu doon leeralee ni Sëriñ Tuubaa doon dimbanikoo boroomam ci am mbindam rawatina ci xasida yi, xasida gu ci mel ne xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil ak xasida ak raaya gi nga xam ne ma ngi ko tàmbale woon ca Ndar te mottalee ko ci biir tukkib géej gi. sëñ Basiiru teg ci ne xoolal nag baat yi nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo ci tarjumaani xasida ak raaya googu muy asiru li tarjumaan jooju dajale ci pas-pas yu kawe yoo xam ne ci yàlla rekk la jëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem way gëm yi góor ak jigéen. loolu nag du lenn lu dul xel mu dal ak xol bu féex ci lu dul yàlla ak wan ginnaaw mi deefi ak seeni fitna ci barab yu xat. ndax sëriñ bi de bi muy wax lii booba xaaruñ woon ci moom lu dul àtte ko, te àtte ba it ñaar rek lañ ci doon séntu, mooy jàpp ko génnee ko réew mi wala ñu ray ko mu jeex. ci noonu nag ci lañ ko yóbboo ci kër ku ñuy wax Ahmad Xuri Seen dal di koy taqaleek ay këram ak i dongoom, dal di koy gaaw ak i soldaar muy ay agent secret ci réew mépp ba ci bitim réew sax, lépp rek ngir gëstu mbirum Sëriñ Tuubaa ak bëgg a xam kii lu ma doon dëgg-dëgg. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na nettali nañ ma ne sëriñ bi mu nekkee Ndar rakkam di taalibeem di maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu bokk na ci ñi mu fa nekkandooloon ak lim bu néew ci lenn ci ay muritam yu ko toppoon doon ko yenul ay bagaasam. nee na maam Cheikh Anta dafa daal di dem ci gouverneur sàkku ci moom ngir ñuy may Sëriñ Tuubaa muy mën a génn ci waxtu yu julli yi juróom di jiite taalibe yi. mu ne ndax booba fi ñu nekkoon dafa xat lool te sëriñ bi it mi ngi nekkoon ci néeg bi ci suuf, ñoom ñu nekkoon ci néeg bi ci kaw, te booba dañ daan def waxtu yu julli yi bu sëriñ bi julli ñoom dañ daan nattale. bi maam Cheikh Anta sàkkoo loolu ci borom Ndar dafa gàntu ne ko loolu moom du fi amee, boole ci it dox diggante Sëriñ Tuubaa ak ñëpp ba gis ko sax yombul woon, te kenn sañu koo seeti it lu dul ne dangaa diisoo ak waa état bi waxtaan ak ñoom bañ may la autorisation ngir nga gis ko. ndax booba nit ñi dañoo xëre lool ci jokk ko, ndax ak siiwam ak diineem ju wér ak wilaayaam gu réy gi nga xam ne ñenn ña ko xam ca ñoom nettali nañ ko ña ca des, te ña ko nettali it doon ñu wér ku mel ne Alaaji Ahmadou Ndiaye Mabey ak Ahmadou Dieng ak Demba Dieng ak ñu mel ne ñoom ci magi Ndar yi nga xam ne xamoon nañ dara ci Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na nii sëriñ bi wakkiirloo woon ci boroomam de ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi gisuñ ko ci kenn, ndax ni mu amee woon ay pexe te jëfandikoowu ko, loolu ci daraja yi muñ yi gën a kawe la bokk. ndax ku amul pexe sax bu muñee ak muñam baax na, waaye nag yamul ak ki nga xam ne moom dafa am ay pexe mën a sabab lu ko génnee ci fitna yi mu nekk ba noppi defu ko, bàyyee boppam ak yàlla rek te lum dogal mu neex ko. te Sëriñ Tuubaa sax de da daan wax naan sàkku dara ci nguur gi muy lu néew wala mu bari moog weddi yàlla ñooyam ci man. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne loolu nag engagement la bu rëy boo xam ne ci diggante sëriñ bu mag bi la ak boroomam, ci ne du jàmbat kenn ku dul yàlla, te ñoom nag matal kóllëre dafa bokk ci seen daraja yi gën a kawe ñoom gaay yàlla yi. muy li alxuraan di wax naan wallazina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al misaax. mu ne te noonu it la firi kóllëre doonoon lu rëy ci ñoom ba duñ ko jege fenn, ngir bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la alxuraan di wax naan allazina yanquduuna ahdallahi min baadi misaaqihi. Sëñ Basiiru nee na loolu nag mooy lu mel ne li daloon ko ñu wax Abi Hamza al Xurasaani. mu ne boo demee ci téereb Xusayri bi muy ar-Risaala dafa wax ne Abu Hamza moomu daa wax ne dafa am at moo xam ne bi may aji Màkka damay dox ci yoon wi ba mu yàgg yàlla nattuma ma daanu ci ab teen. nee na bi ma daanoo ci teen bi nag sama xel dafa dem ci ne teemaa yuuxu ngir gis ku ma xettali. nee na waaye bi sama xel demee ci loolu rek ci la am ñaari gaay yu jaar ci wetu teen bi. nee na maa ngi leen di dégg kenn ki di wax morom ji naan ko te ñoo sakk teen bi bala cee nit a loru. nee na ci noonu nag ci lañ daldi dem wut ay bant akum ñax daldi sakk buntu teen ba. Abi Hamza nee na bi loolu di am nag ci laa dem bay bëgg a yuuxu. nee na waaye sama xel yat dama ne ma te nga koo jàmbat xeetalikat bi nga xam ne moo la gën a jege. nee na ci laa ne tekk nag waaye damaa jékki-jékki rek gis lu ubbi teen bi daldi yor ab tànkam ci biir teen bi mel na daf may wax ngir ma jafandu ci tànkam. Abu Hamza nee na ma it ma daldi jafandu bu baax mu daldi may xëcc. nee na bi ma xëccee rek ba génne ma ci laa ko gis ndeke boobu awra bu àll la. ci la ma daldi romb dem yoonam. maa ngi dégg nag kàddu goo xam ne mi nga wax ak man naan ma Abu Hamza
xanaa lii de moo gën ci yow te moo gën a rafet ndax yaa ngi nii kat mucc nga ci alkande ci jàmm. mu ne kóllëre gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo wóllëre woon ak boroomam subhaanahu wa taala ak dogu gi nga xam ne da koo dogu woon ne du sàkku ndimbal mukk ci kenn. nee na looloo tax Sëriñ Tuubaa daawul tawat dara ci mbindeef moom mën a doon. moo tax mu doon wàqanteeg boroomam ak di deeyaaleeg moom naan ko maddu yadi ba'da imtidaadiha laka lil xalqi saa'ani li kawniha laka. mu ne yow yàlla man de ginnaaw bi ma tàllalee samay loxo jëm ci yow di ko tàllalaat di ko jëmee ci mbindeef day diis ci man lool, maanaam dootul mën a tàllal loxo mukk ci keneen ku dul boroomam. nee na ba tey wax na it ne wa in massani durun aw ihtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu xadd jaa. su ma lor dalee wala ma am aajo yàlla rekk laa ci woo ginnaaw bi guddi gi lëndëmee. mu ne ginnaaw bi ab doxam matee nag ci la wax ne maddu yadi li xayri zil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Sëñ Tuubaa nee na tàllal samay loxo jëme ko ci keneen ku dul yàlla ak réeral ak réeral ci man. Sëñ Basiiru mu ne nii sëriñ bu mag bi nangoo àttab yàlla ci nattu yi koy dal ak bañ gim doon bañ a diisoo kenn kuy dox tànki jàmm ak di maslaa ci digganteem ak état bi ngir dëggug yaqiinam rek. nee na loolu ci daraja yi gën a kawe la bokk ci daraja yaqiin. mu nekk ñuy wax Zunnun radiyallahu anhu dafa wax ne am na ñetti mbir yoo xam ne ci màndarga yaqiin la bokk, maanaam ak wóolu ci diggante ak sa borom. ba ci njëkk mooy néewaloo jaxasoog nit ñi ak di leen bañ a tàgg ci buñ la joxee ak di leen bañ a ŋàññi ci buñ la joxul. mu ne am na it ñetti màndarga yoo xam ne màndarga yaqiinul yaqiin la, muy wóolu sa wóolu yàlla. ba ci njëkk mooy lépp loo gis nga gis ci yàlla rek. ba ca topp mooy lépp lu xew nga dellu ci yàlla. ba ko ñetteel mooy di dimbanikoo yàlla ci lépp ak ci bépp jamono. nee na ka ñuy wax Junaydi radiyallahu anhu moom it wax na ne yaqin dëgg mooy xam-xam bu wér te sax te du wëlbatiku du soppiku mukk ci xolub aji xam ji. Cheikh Mahamadul Basir mu ne Sëriñ Tuubaa de màndarga yaqin yooyu yépp dafa daje woon ci moom te mësula dañ mukk di feeñ ci moom. te di nga gis ci téere bi ci barab yu bari ni Sëriñ Tuubaa nekkoon ku ñeme ak beru di wéet moom kese saa su ne ak ni mu daan dawee nit ñi. mu ne ak ñoddi wala jañ sëriñ bi mësu cee yaakaar mbindéef. loolu moo tax sunu borom musal ko ci tàgg ko koy jox wala di ŋàññ ko ko xañ. mu ne yeneen ñett yi nga xam ne moom la Zunnun ak Junayd di tënk ci wane yaqin nee na loolu nag mooy mbiram dëgg moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu ndax gis gi mu gis yàlla ci lépp. loolu moo tax mu mujj fàtte noonoo gi nga xam ne moom la ko ràmbaaj yi noonoo woon ak daan ko fexeel saa su ne waaye daawul wax mukk jëm ca wala mu di leen ko xoolee. déedéet moom kay da daan jëflanteeg ñoom ci jikko ya gën a rafet ba ñu bari sax ci ñoom dañoo mujj tuub jébbalu ci ay loxoom. nee na sëriñ bi de bu dul woon it li mu nekk kuy dellu ci yàlla ci lépp lu mën a doon ak lépp lu mën a xew kon keroog ba ko kilifay njaamur yi bëggee tinul ci état bi sëriñ bi dina ko nangu. te kon it dina nangu muritam yi ak lenn ci jaraaf yi nga xam ne dañ koo bëggoon a defal intervention layal ko ba mu mucc ba tubaab yi du ko yóbbu kon su boobaa dina ko nangu. waaye loolu lépp nag nanguwu ci woon lenn dafa jooyal léppam ci yàlla nangu ab dogalam gërëm ko ci lépp lu mën a xew. loolu moo tax muy wax naan yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. mu ne yow sama borom man de boo ma joxee ma sant la waaye boo ma xañee it maa ngi lay gërëm tey muñ ko rafet. mu ne waxaat na it ci njàlbeenu xasida Raaya ga wax joo xam ne it day xamle melow mbiram dëgg. mu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru. sëriñ bi nee na maa ngi dox ànd ak waa ahlu badrin te booba noon yi moom foog nañ ne ñoo ma jàpp, maanaam ñoom seenu prisonnier lañ ko jàppee woon. te sëriñ Tuubaa moom nee na booba waa Badar yaa ngi ko dar ànd ak moom. Muhammadun xayru jamii kawni wa kaani billahi xayru kawni Muhammadun